on avance un peu en tout cas kilifa diine nga nekk responsable mouvement politique nekkal fi askan wi dafay baax ñu koy fàttali ñi nga xamante ne également ñoom lañ tabb ci gouvernement bu yees bi am nañ ci commencé def ay sorties médiatiques ñu ciy nemmeeku yenn kàddu yi mel xaw a niroog en tout cas frisé ay dérapage ku ci mel ni Birame Souleye Diop nekk ministre du pétrole et de l' énergie wala tout simplement ministre de l' énergie et du pétrole mu am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci sport bi moo xam lamb ji moo xam également lii di football bi jàpp ne lii di mbirum parrainage moom personnalité politique rawatina ministre yi moom dañ koy daal di dakkal jur coow lu rëy nan nga gisee expression wala kàddu yooyu nga xamante ne ay ministre ñu ngi koy jël ci gouvernement bu yees bi te muy jur ay kàddu yoo xam ne nemmeeku nañ ci désaccord loolu lan lay def ci gouvernement bu yees bi. waaw xam nga man kàddu Birame Souleye yi dama ko ñaawlu quoi parce que dama ko naqarlu trop parce que xam nga nit moom dafa am maanaam milieu bu nekk lan la fa war a wax ak lan la fa war a ni mu war a doxalee daal ci ay kàddu. tey tamit li Serigne Touba di jàngale si Nahjul Xadaa yi mooy ay teggin dafay am solo. wut na ci ay kàddu yoo xam yaa ngi ko yëkkati yow bu fekkente ne yoroo la loolu dénkuñu la ko sa yoon nekku si te bu fekkee wax moo la dugal kaso da ngay baax bàyyi xel la nga doon wax parce que ku ne xam na ni waxoon na fa ak wax tojaa ba dugg kaso man bi maa ko si génne ba ma koy dem di ko seeti man ak Assane Diouf ñu ñaar kese ñoo ko seeti ci kaaf bi ci kàddu yooyu mu yëkkati woon ba may téléphone Alassane Ouattara mais ci mbirum président de la république. waaw ba may téléphone Alassane Ouattara. di def fii 100 points de presse pour que maanaam génn Birame Souleye Diop ci jafe-jafe yi Alassane Ouattara. waaw jotoon naa ministre conseil Alassane Ouattara waxtaan seeg moom affaire boobu parce que dañoo waxoon ni dafa tooñ maanaam jiitu réewu jàmbur. woo si Macky Sall woo si président assemblée nationale dem seeti groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dem seeti groupe parlementaire bi nga xamante ni maanaam mooy wàllu. dox si tànk yu am solo xam nga tax ma def ko. jëmi Ousmane Sonko. te moom pourtant bi ma ko seetee lan laa ko wax mu ne ko dama la mere woon mënuma lu tax ma ne ko yéen dañoo bokk assemblée nationale bii man ak yéen ñu xeex ba ak si fii nii sama yaay gaañu ma gis fi ku nekk ba mu des groupe parlementaire Yewwi Askan Wi mënuma damaa juum. moom Ousmane. moom Birame Souleye. yow mën nga gis nit koo xamante ne même bu fekkee bu sequ leen dara nga nekk député. di liggéey ak moom ngeen xamante woon démb te doog a ñëw. mu défendre sa patron ba dugg si kaso yaayam faatu sa patron ñëwul jaale ko yow ñëwoo jaale ko te bokk ak mu assemblée nationale loolu foo ko mën a def manque concentration la loolu lépp bokk na si say sama digganteem jafe-jafe yi maa ngi ñoom parce que nit nag jëmën bokkul dëgg wax fenn parce que ñoom amulul mën a yokk mais bu ñu ñëwee day mel ni man maay seen noonu assemblée parce que li ma Sëñ Tuubaa defal moo leen neexut moo tax yenn kàddu yi na ko arrêté te focus ci leen ko dox pétrole gaz ak mbirum courant bi na xool nu mu gën a yeeyu pour wax askan wi lam fa fekk ak fan lañ toll section bi exploité pétrole bi gaz bi ñaareel bi 2016 laa dégg Ousmane Sonko ne ñi ngi manqué pétrole bi ak gaz bi di ko yóbbu léegi na wax moom 2016 boobu noonu lan doon manqué di ko yóbbu fan lañ ko doon yóbbu ak yan batu ñoo ko doon yóbbu ak lan waxtu ñu ko doon yóbbu ak xaalis bi fan la jaar loolu lañ koy xaare alors voilà passeport diplomatique yi kii di Adji Mergane Kanouté nekk député à l'Assemblée nationale bokk ci groupe parlementaire Benno wax na ci doon voyager dem ba ci Assemblée nationale mu jàpp ni boo nekkee ministre sortant donte léegi nga def passation de service ak un ministre entrant waratoo mën a bénéficier ci lii di passeport diplomatique yi passeport diplomatique xam nañ ne ministre da koy yore député à l'Assemblée nationale da koy yore mu daal di invité ñi nga xamante ne ñoom ñooy les tenants du pouvoir actuel à la retenue mbirum passeport diplomatique boobu daanaka du coow lu bees parce que déggoon nañ fi coow loo xam ne amoon na ci assemblée nationale bi ñu ciy wax mbirum fraude ak yi ni mel lan mooy sa jàng ci mbirum passeport diplomatique yooyu nga xamante ne jamono jii nii vraiment mu ngi soulever ay critiques ak commentaires yu bëri ci espace politique bi. waaw xam nga mbirum passeport assemblée diplomatique ci dafa bëri coow. dafa bëri coow parce que boo xoolee. nguur gu nekk rek bi nga ñëwee am nga problème passeport diplomatique. Abdoulaye Wade jamonoy Abdou Diouf jamonoy Macky Sall. ba ci ñoom ñi. xam nga ñoom dañoo jàpp ni passeport diplomatique dara la fekk du dara. benn fraude bu ñu jëfal nit koo xamante day liggéey réewam. ndax tey kilifa diine dañ koy am. opérateur économique dañ koy am. tey député yi ni nga ko waxee noonu dañ koy am ak seen jabar ministre dañ koy am. léegi lan moo war maanaam gouvernement bu fu ñëw bu nekk rek première coow li ngay njëkk am mooy affaire passeport diplomatique mooy affaire fayanto yi ngay wax noonu day tàmbali dikk. parce que ba barki démb. am nañu dëkk Touba ñoo xam ay kilifa diine ay kilifa diine yu dëkk Touba juróom-ñaari nit yoo xam ne déposé nañ seen passeport diplomatique ñu bale ko
ci ay kilifa diine lan yoo xamante ni ci nguur Macky Sall nga amoon. ñun ñoo ko bloqué régime bi fi nekk nii tey seen passeport diplomatique ñi ngi si ministère affaires étrangères loolu moo tax may laa si biram Bassirou Diomaye Faye ngir que mu wax ak ministre bi Yacine Fall xam naa ko bu baax. ministre des affaires étrangères parce que man ak moom ñoo bokkoon ànd def benn combat contre Aliou Sall ci Nations Unies muy taw. bu fàtt loolu man ak moom ñoo bokkoon combat bi jóge maanaam New York dem di déposer li nga xam ne mooy suñ plainte combat bu mas a def bitim réew man ak moom parce que ànd nañ ko rawat na Amérique. Yacine moom xam na ma xam naa ko. kon nañu fexe ba kilifa diine yi cër bi ñu amoon comme ni ma la wax noonu. ñu bañ a tàbbi ci li Macky Sall doon def di nangu seen passeport yi. ndax tey boo nangoo passeport ancien ministre bu kilifa diine ñëwee passeport am doo ko renouveler. mais est-ce que ministre bu nekkatul ci fonction également xel nangu na yu bari xam nga bu ne ministre bu nekkatul ci fonction xam nga ministre de la république au moins bu dee benn bis liggéeyal nga ko maanaam ci réew te ñi ko am ñaar fukki ministre ak juróom-ñett ba fanweeri ministre mun ñu ko passé ci ancien ministre loolu wàññiwul dara. mais nee nañ am na ñoo xam ne dañ ciy business lijjante ko justement di ci def ay fraude. waaw ñooñu ñu koy def yoon da leen a war a topp bu fekkee ministre dañ koy def laa wax mais yow da nga wax ne ancien ministre war na ko man na ko ancien ministre war na ko am. parce que ku liggéey sa réew ba wàcc war na sa réew am na lu mu la waral xanaa te loolu ab sax kese la du dara. ndax xanaa ministre yi nga xamante ñoo liggéey seen réew passé nañu tey am passé diplomatique di si def lu dul noonu parce que ñun ñi xam dañoo nekk ay député man bi may njëkk a tukki 1999 laa tukki man pourtant man bi may tukki maa ngi amoon maanaam fóoru passeport de service. parce que sama papa dafa nekkoon député assemblée nationale. parce que règlement intérieur assemblée nationale dafa waxoon ni député yi bu fekkente ni te da nga nekk maanaam député da ngay am passeport diplomatique ak sa soxna. sa ñeenti doom dañuy am passeport de service. loolu moo nekk ci règlement intérieur assemblée nationale. bi ñu ko defaraatee ñu ne léegi la membre du bureau assemblée nationale daf koy maanaam am avantage yi comme ni ko ministère yi di amee. député yi aussi dañ koy am mais député yi au lieu que léegi seen soxna yëpp doon ko am léegi seen benn soxna moo koy am. loolu moo war doon jamono yuy boo xool 17e maanaam 13e législative yi. boobu député yi ku si am ñeenti jabar da ngay am passeport sa ñeenti jabar dañuy am passeport. mais bi fa scandale bi tàmbalee am nga gis député yoo xam ne dañuy ñëw am beneen jabar mariage fii dangam nangam coow la am ci la ko Macky Sall defal benn décret boo xam dafa ne léegi benn député bu nekk benn jabar nga war a am ko réguler pour jéem ko réguler loolu mooy li am man bu ma demee ba nekkatuma député. man bu ma laaju sama passe dama koy delloo parce que soxlaatuma ko. xam nga tax mooy bu dee tukki dëkk yi ñuy dem yàlla may na ma ay visa. bu dee États-Unis am naa visa fukki at. bu dee Canada am naa visa juróomi at bu dee Europe am naa visa ñeenti at. te ma nekk sama réew moo ma gën a nekk si réewu jàmbur xanaa lu dut liggéey boo xam ne liggéeyu réew mi la. kon man awmu problème boobu noonu mais li am solo mooy boo xoolee Macky Sall defoon loo xam ni dañ koy rafetlu parce que am na temps yoo xam ne képp ku nekkoon sénateur nekkoon ancien sénateur yi. ñoom ñëpp dañ leen a joxaat ay passeport. mais élargissement bi mu def à 5 jours avant son départ comme ni ñu koy waxee. non loolu mi ngi fi woon loolu xëy na pour defaraat décret bi pour dugal si ancien député ancien ministre la. mais député yi moom 2017 bi fi may wax. non ancien yi laay wax ñi nga xamante ne élargir nañ ko. waaw loolu moom moo ko def parce que bon li tax mu def ko xaw mais comme décret la mais bu ko ñuy ñëwee. bu leen neexul nañ def décret mais pas que ñuy wax fële nga xamante ne mooy aéroport ñuy. ñu dese ci léegi comme décret la. Bassirou Diomaye Faye na def décret abrogé décret bu njëkk bi parce que décret rek moo ko remplacé. bu ko defee léegi moo ñun ñëpp xam ni Macky Sall moo ko defoon. président de la République sukkandiku woon ci constitution bi def ko. kii tamit président de Bassirou Diomaye Faye. ñëw na xam ne lii baaxul. abrogé na ko loolu suba kenn ko si ngaañ. mais boo fi bàyyi décret pare def loo xamante ni tamit day violer li nga xam mooy loi bi ak règlement yi kooku suba da ngay am ay jafe-jafe quoi ak population askan wi fan la toll actuellement. waaw nekkal fi askan wi c'est une coalition la woon. coalition bi ba tey am na si ay membres yoo xam ni ñi ngi ànd ak ñoom ci coalition bi mais am na si ay membres yoo xam ni bi ñu demee ba jël choix comme ñoom bokkuñu woon benn choix bu ñuy jël dañoo dem seeti Diomaye président. foofu lañ dem amu benn problème parce que li ma leen faral di wax rek mooy ñu ñëpp dañoo maase woon tëggoon ni man lañ bëgg ma nekk candidat. la ñu war a liggéey lépp ci liggéey bu rafet def nañu ko. dem ci parrainage yi ba yàlla dogal li ñu dogal nangu nañ ko parce que ndogalu yàlla mais dañoo déposé son récépissé parti politique ñi ngi interpellé ministre de l'Intérieur bees bi la coalition nekkal fi askan wi le parti nekkal fi askan lu tudd. pour son récépissé parti boobu mën ñu ko jox parce que nag yaakaar naa ni. dañ ko déposé léegi yàgg na ça fait 6 mois ngi nii
ba tey jii amagun tontu ci li nga xamante ni. est-ce que war naa mën a yéexee noonu 6 mois. moo ma jaaxal ba tey jotuguma sama récépissé parce que amul benn contact boo xamante ni jóge na foofu bon te déposé nañ ko ba defoon décharge yëpp bu ko defee ñun ñi ngi ci maanaam liggéey ci suuf terrain bi département yëpp bu ñu paree élection yi wax nañoo ak ñoom région yi wax nañoo ak ñoom wax nañoo communes yi ñu ngi préparé élection législative yi incha allah dañu fas yéene dem ci législative yi ak ay député yoo xamante ni day ñëw ak député xar kanam yu bees pour que sens réew mi ci doxalinu assemblée nationale parce que assemblée nationale dañ fa war a indi yeneen xar kanam yoo xam ne bokkul ña fa nekk nii. xëccoo ko xeexee ko xuloo gàddu kees ak wax ju bon yooyu dafa war a jóge. mooy député yoo xam ne dañuy am xam-xam ak xarañte pour taxawal seen réew. bañ a nekk député boo xam ne dañ naan député Cheikh Abdoulah. wala député Nangam laa dañuy nekk député de peuple nekkal seen commune ak seen département ak seen région. parce que loolu boo ko defee ndaw yu ay ndaw tamit lay doon yoo xamante ne day méngoo ak jamono. bañ a jël paa yi nga xamante ni tey dañoo retraité ñu leen dugal ñun ay ndaw la ñuy bëgg a àndal. dafa ay liste yoo xamante ne yu solide lay doon. fexee teel a wut parrainage yi. caution bi am nañu ko pour que dem ci élection législative bu neexee yàlla. bu fekkee